da nga bëgg créer miniature bu jaar yoon bu professionnel comme bii wala bii wala bii wala sax bii kaay ma wala moyen bu gaaw efficace yomb pour defar ko. pour ñi ma xamul man la Joseph Diémé bu Yaa Salam Technologie maa ngi nekk entrepreneur développeur en plus di créateur de contenu. bu fekkee gën ko ci chaîne bi gaawal nga abonné activer cloche de notification bi pour bu ñu manqué suñu vidéo yi bees yi ñuy war a dugal. di leen fàttali ci chaîne bi duñ ci waxtaanee leneen lu wàllum digitalisation marketing digital e-commerce les réseaux sociaux ak ay idées de business yoo xam ne dañ ko mën a tëral pour def sa commerce en ligne. pour jéem a conscientiser encore sama mbokk sénégalais yi ak africains yi la mooy importance su digitalisation di la wax ne aussi bul fàtte abonné. pour defar suñu miniature logiciel bu ñuy utiliser mooy Canva. Canva logiciel la bu yomb utiliser ak ay templates prêt à porter. d'ailleurs chaque semaine dinaa def benn vidéo wala ñaar pour ay formation gratuite sur Canva. am na benn lien bu affiché ci kaw playlist baa ngi foofu bu leen duggee di ngeen gis déjà vidéo yi ñuy créer ba pare. dinañ soxla téléphone portable wala ordinateur pour defar suñu miniature. boo amulee ordinateur jël sa téléphone portable nga dem Play Store wala App Store nga télécharger foofu Canva. bu fekkee ordinateur nga utiliser moom laa lay suggérer nga dem sa barre de recherche bind foofu canva.com. boo duggee premier lien bi affiché nga cliquer ko. boo cliquer lien bi mu dugal la ci plateforme bi nga inscrire rek tout ça fekkee amaguloo compte mais bu fekkee am nga compte da lay indi directement ci page bi. boo duggee ci page bi nga dem sa barre de recherche nga bind foofu miniature YouTube. boo bësee miniature YouTube nga def sélectionné boo ko sélectionné pare mu indil la différents templates miniature yoo xam ne mu nga ko choisir da ngay ñëw rek changer police changer yoo soxla sa changer police bu la neexee da ngay ñëw rek changer texte changer couleur après voilà. léegi dañuy choisir benn déjà di la wax ne nga moytu jël bi nga xam ne dafa am couronne bi parce que boobu ñi nga xam ne ñooy fay ñoo koy utiliser mais comme que ñun version gratuite nañu utiliser dañuy ñëw choisir benn boo xam ne amul couronne. boo jëlee sa template dañuy effacer lépp parce que dañoo bëgg a créer lépp de zéro. ñu effacer lépp lu ci nekk buñ ko effacer ba pare ñu commencer def suñu création ñu déjà ñu importer suñu photo. boo importer sa photo ba pare da ngay sélectionner photo bi comme ça bu duggee nga ajuster ko mu dugg carrément ci fi ngay bëgg def sa miniature bi. léegi boo paree ñu choisir benn texte buñ choisiree texte bi après ñu changer police bi defaraat size bi après ñu ajuster ko fu ñu ko bëgg a teg xaw ko yokkaat defaraat texte bi lépp rafet comme ça ñu xam bu baax fan lañ koy positionner ñu teg ko foofu. buñ defaree loolu ba pare après ñu dem léegi dañoo bëgg nag suñu texte bi nekk ci ginnaaw nit ki comme ça nit ki nekk ci kanam texte bi nekk ci ginnaaw. léegi pour loolu dañuy dem ci benn logiciel bu ñu naan remove background. bu ñu demee remove background dinaa def lien bi ci description bi boo demee ngeen cliquer ko yóbbu leen directement foofu ci site bi. boo duggee da ngay télécharger sa photo bi nga bëgg a dindi background bi yëpp. boo ko télécharger ba pare bu duggee automatiquement day dindi kii bi background bi. boo paree da ngay télécharger directement mu dugg sa dossier. buñ paree foofu ñu delluwaat suñu Canva buñ delloo Canva ñu dem import. boo duggee import nga dem wëri photo bi nga dindi background bi nga importer ko ci Canva bi. boo ko importer bu ñëwee nga sélectionner ko defaraat dimension yi comme ça mu dem ba tolloo ak photo original bi. boo defee loolu ba pare après nga dem ci position nga jël photo bi def ko mu nekk ci position ginnaaw mu nekk position ci kanamu texte bi maanaam texte bi day nekk ci diggante ñaari image voilà. boo ko positionné ba pare gis ngeen ni liñ bëggoon am nañ ko. léegi buñ pare nag luñ ci war a yokk mooy beneen sous-titre dañuy yokkaat beneen sous-titre ñu choisir texte xool luñ fay def voilà. buñ paree nag ba def suñu miniature lépp pare nga gis ngeen ne instant lépp pare na
léegi mën nañ télécharger miniature bi. leen remercier di leen jaajëfal ci temps bi ngeen jël pour seetaan suñu vidéo jaa ngeen jëf. di leen wax na ngeen partage vidéo yi di ko aimer comme ça noonu ngeen ñi jàppale ñuy mën di dugal ay contenu yu mel nii.